te kat li ma gën a soof ci moom gën maa naqari ci moom bu jógee kelli ne kelli yaama fu nekk mu dugg fa lu le mu leb ko leb ay 20 000 la ki 15 000 la ki 30 000 la ki lu le mu leb ko dëkk bépp leb na leen a leba ba xajootul ci dëkk bi ñàkk fayda bay bëgg a dee ku ma yeb ku ne danga maa xamut bu fekkonte ne lu waaye am lu nekk booy tukki da nga koy yóbbaale sama la li reposé ca kër muur ak sama fermika armoire fermika ya duma ko fa ba ci àddina damay ànd ak moom jóge kër muur ñëw toog fii mu di ko gis waaye loolu neexut damaa jaay sama ñaari terrain 1 million nangam 300 000 a ngi nii ma toogee lenn lan ca banque ba ma teg ñàkk fayda góor gu manqué gee góor gu waye digi ñàkk fayda nga naan da ngay garaas matine maa bañ góor gu ñàkk fayda borom kër sax laay wax kii sax du borom kër du borom dara cim ewa ñëw nijaay waaw jàpp na luy jàpp jàppul jàpp na wala jàppul lan mooy jàpp ëmb nga wala ëmbuloo te da nga demoon def wisi waaw kay dispensaire laa jóge liñ ma xamal mooy waaw ndekete man li sama xel bi di teey may wocc waaw nijaay man lii xaw ma sax nan laa koy waxee ndekete nijaay daal man damaa doom saan la wala doom bu jigéen déedéet goo jigéen doo déglu man mi demoon ma wax la ba pare waaw man ndekete li may waccoo ko li may daanoo ko li may miir ay saana ma jàpp dara dalu ma dara jàppul kon saan damaa saan ba yàqu te sax bindal nañ ma ordonnance xam nga bi may dem jox nga ma 20 000 mais bi ma ci daggee ticket bi def ay affaire dafa jeex bindal nañ ma ordonnance ndax saan yeeg yooyu ordonnance bi yëpp mi ngi toll ci 35 000 encore léegi jox nañ la xanaa bu ñu la xoolee kay fekk ëmb ñoom ñu xool la fekk yow ëmbuloo kay dinañ la delloo 20 000 yi ñu def ko dépasse nijaay de la xooxi nit de kon ñoom léegi liñ ma kiiwee pour lan la damaa dugg ñu seet ma xam ne ëmb ma ay saana ma jàpp mais saani góor la saani góor yi xam nga mooy xaw a dijj moo tax kii bi nekk kii 35 000 loolu kat yomb na nag nijaay saan boo xam ne bu amul lu mu lekk yow lay lekk li jëntil ma 35 000 ma jënd ordonnance waaw bu mu jógee moo dem xool lan laa koy lijjanti waaw baax na nga kii waale dépense dégg léegi 20 000 yi tamit jëlaale nañu 20 000 yi tamit maa yaakaar ne yow doo dégg Yoro. jàmm nga fana. jàmm rek. alhamdulilah. alhamdulilah tabaraka. barakallah. alhamdulilah. alhamdulilah. Serigne. damaa xëyoon tey. soxna si dem dispensaire. def wisi. pour xool ndax jàpp na wala jàppul. siyo bi jàppul nag. jàppul wala. mu koy liggéey naa si zéro rek. liggéey xamul loolu dafa découragé. non jarul ngay découragé àdduna noonu la. waaw dégg àdduna noonu la xam nga loolu bokkul ci sëy bokkul ci contrat bi da ci am rek ñi nga xam ne am na ci. dëgg la waaye itam boo liggéey. war nga am résultat daal. waaw loolu moo gën yàlla baax na incha allah mën nga am résultat. tant que yaa ngi ci yoon wi moom. mën nga am résultat. dafa désolé quoi. bul désolé bul désolé. léegi. ñoom dispensaires yi dañu nangu 20 000 yi ma joxoon ko moom pour dépasser après pour mu def vestige. léegi dama bëgg nga abal ma beneen 20 000. 20 000. dégguma la de. man nga abal ma beneen 20 000. Yoro ba tey dégguma la. Serigne. ñeneenti junni bi laa bëgg nga abal ma jox ko. waaw dépasser Yoro après Yoro waaw baax na. Yoro yow bi ngay ñëw xalaat nga sax. yow bi ngay ñëw xalaat nga. lan mooy loolu. luy loolu. yow Yoro yow am nga jom ñëw naan nag may leb ci 4 junni. xam nga lu ma la yëgal li nga ma ameel nag ma ko fay lebalu ma la nix laa wax dégg nga li ma la wax. waa Serigne noo mel nii. meluma nenn sama xaalis 160 000 na ñëw. waaw loolu man boo ma abalee 20 000 teg ko ci 160 mu nekk 180 000 man su ma jotee sama xaalis passion bi ma jox la
loolu lan moo si jël nga may wax ay li nga mu yoreel na ñëw. Yoro moo la nar a joxaat 20 000 yàlla naa dem ci raay ba tudd autoraay fiir ma dërëm dootuma la ko jox sama 160 000 laa bëgg nga gaaw fay ma ko dégg nga li ma la yëgal. xanaa wóoruloo. wa amul wóor amul lenn amul maslaa tuma. dégg nga li ma la wax. ok nii nga may taxawuloo tey. maa la taxawul noonu. waaw. li nga yaakaar ne man sama xaalis. yàlla moo la dénka bitig rek. yàlla moo la dénka bitig. waaw. nga xam ko. léegi boo yàlla dénkee bitig yàlla daf may boole ñoo xam dañuy leb rek ñu fay. kon léegi man damaa war a yor bitig pour daanu. man daaneel moo tax mu jug si yow. waaw yow nga yore ma ba si kaw naan ma daaneel yow tuuti nga dóor ma ci suuf ma sama tànk laa yor tur suuf waaye yow. waa léegi kaay ma jaay la sukkar ak warga bi dañu ma koo may si yoon wi. Yoro dama nga ataayoo ko nga dem suukaree ko. kaay ma jaay la lii sëriñ yow lii lan la nii sëriñ loo ma xaaree nii lan nga may kaar nii. léegi ñaata léegi. loo ma xaaree nii. waaw léegi ñaata suukar bi ñaata. lii lan la. jàmm ak salaam. sëriñ maag yow demba la koy. ak bërki démb. waane leble. nañaa. dootul am. 650 kilos bi. moo woy. warga bi 1200 lay jar. kii 400 kii 800 ñu bañ a guddal muy 1200. sëriñ kii 1200 lay jar. waaw am garaawul léegi demal nga ataayaa ko loolu laa ci mën. loolu laa ci mën xam nga ni jënd ko arrangé wu ma ndax man di jënd par sac moo ma arrangé ak par grosse. jële. amoon foofu 1200. Yoro tegal ma fee lii xanaa dama koy jox booy def daayira rek quoi. ngir yàlla ak yoneen damay ñaan rek lu ay war a suuli ay rankoñ moom bëgguma kaa gis bu dee da ngaa mën a jooy nag. man takk loo ma jooy de man takk loo ma jooy li mu yàlla teg si koor bi moo ma tax ma jooy. yàlla teguloo ko yaa ko teg sa bopp. nit day def loo mën bëgg yàpp war laa tax fekk ñay nga koy yenu rek leel te pareeguma ci yow de. yàlla baax na. xam nga kañ laa xam ne yàlla baax. yàlla di bind nit day dee waaye it yàlla bind na nit du torox. waa léegi yàlla du toroxal ñëpp. waa léegi pare nga. waaw kañ laa xam ne yàlla baax na boutique téyel yàlla baax na. ni nga ma taxawloo. yàlla baax na. Yoro xam nga kañ laa xam ne yàlla baax na. waaw nga fay ma sama 160 000 dégg nga. waaw bu ñu ñaar dégg nag. yàlla moo ëpp loolu. yàlla moo ëpp. waaw yàlla ko ëpp waaye yow fa soo dem pour fay ma. nga bëgg a ñëw dolliwaat xam nga man damaa dof way yow bu ma la naree lebalaat yàlla ma yàlla def koŋ-koŋ ah.